kon nag li ñu war moom ñun ñi nga xam ne dañuy jiite dara ci lislaam mooy nu dimbale ko te jàppale ko suñu liggéey yëpp nekk ci jéem koo dëgëral ci zahir ak ci batin nañ ko ñaanal mu sax fi te dëgër jàppale ko waaye ñu jàppale ko ci bitti itam ànd ak moom sànnil ko carte loolu mooy li nga xam ne moo ñu war mu di cant xam nga cant sant nit ak gërëm ko duul wax nit boo ko gërëmee nga sant ko jëf lay doon jàngale alquran i'malu ala daawuda shukran sant googu amal la da ngay jëf kon nag loolu moom kon nag gis nañ ne président Macky ba mu fi nekkee ba léegi dara yokkoowut ci njëg yi nga xam ne moom la ñuy lekk du ceeb du diwlin du saabu du suukar du meew du luyaas ba ata pétrole mu di essence kilogramme gerte yokku na te it li fi nekkoon jógee na fi ba léegi maa ngi xam ay nit yu denc seen bon ñu jàll ay seen gerte ñu jox leen ay bon ba léegi kenn fayuñu leen waaye bi Macky ñëwee ba léegi ku jaay rek ñu fay la ku jaay sa gerte ñu fay la. الله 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 يا مولانا. mbokki Sénégal ak diaspora bi asalaamaaleykum Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall yow mi bëgg istixaara jokkool ak Serigne Omar Fall yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu tëkko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kiy wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw naatal seen dundu téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw cangat ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna te fu mu làmm mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yow mi bëgg ku la dugal xalwa gàllaaj ndombo ba ci jaaro ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma bamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seeni njàqare jeex na.